salaamaaleykum yow mi nga xam ne yaa ngi suivre Actu Mobile maa ngi lay ñaan bu dee abonné goo nga abonné. waaw vidéo tay bi nag dañuy ñëw pour wan leen yi nga xam ne moom lañ fas yéene Actu Mobile doxee ko muy application yi nga xam ne fer nañ pour jàngal leen ko naka la ak nan la ngay commencé ba fiñ toll ñi incha allah rabbi mu nekk application yoo xam ne tamit téléphone boo damb ne muy connecté wu di nga ko fa gis te aussi tamit yaakaar naa ne ñëpp la neex kenn ku nekk bëgg nga ko def sa téléphone boo bëggul yëpp tamit am na yoo ci bëgg wala boog am na boo ci bëgg par exemple tey buñ jëlee tey application bi nga xam ne moom mooy nekk application WhatsApp yaakaar naa ne kenn ku nekk bëgg nga ko am wala kenn ku nekk am nga ko application boobu nag per nañ pour jàngal leen ci wala boog per nañ pour laayant dimbale leen ci kemtulaay lu ñu xam muy WhatsApp beneen bi mooy YouTube moom it ku ne xam na ne YouTube ñëpp koy seetaan waaye tamit am na ñu bëri ñoo xam ne bëgg nañ créer compte YouTube kon application bii di YouTube tamit dañ leen ci jàngal indi leen ci ay leçons yu am solo yoo xam ne incha allah dina leen arrangé wala boog dina la arrangé yow bi ñuy seetaan nii bëgg a yëngatu ci YouTube comme ni kii di ñu seetaanee bëgg a yëngatu ci wàllu WhatsApp wala nekk ci mbiram WhatsApp. beneen application bi mooy TikTok sama connexion bi taaluma ko xam naa ne moo tax waaye mooy TikTok rek TikTok moom it dañ ci ñëw incha allah rabbi indi ci ay leeral point par point pour ñi nga xam ne bëgg nañ compte TikTok wala ñu yor compte TikTok te xamuñ compte TikTok ñu doxee wala ñi nga xam ne amuñ compte TikTok sax waaye bëgg nañ TikTok te xamuñ fan lañ ko mën a amee. beneen bi mooy Facebook moom it nekk na application boo xam ne moom it yàgg na fi gaa yi moo leen fi njëkk réseaux sociaux moo leen fi njëkk wala boog moom lañ njëkk a xam ñun boo ko defee moom it fas yéene nañ ci def ci ay leçon yoo xam ne ñun ñëpp ci bokk jàng kon WhatsApp la ak YouTube TikTok ak Facebook n'est-ce pas yaakaar naa yooyu moo nekk application yi nga xam ne nit ñi yu bari kenn ku nekk am na ci boo xam ne mu ngi sa téléphone yaa ngi koy utiliser bëgg ko lool wala boog am na si yoo xam ne mu ngi sa téléphone yaa ngi koy utiliser te bëgg ko lool incha allah rabbi yii yëpp dinañ ci ñëw benn par benn bu ko defee buñ ciy def nag bu ne dañ koy defal playlist maanaam boo duggee ci chaîne bi di Actu Mobile dina am benn bind boo xam ne mooy nekk playlist yi boo duggee ci chaîne bi boo duggee ci biir chaîne bi dugg ci vidéo yi am na benn boo poussé di nga gis ñu bind playlist yi moo nekk fii mu leen doon mooy playlist yi am na tamit boo xam ne commenté la mooy commenté la moo nekk bii mooy pour chaîne léegi nag yii yëpp incha allah rabbi buñ koy def dañ ciy def benn bu nekk comme par exemple bu dee WhatsApp la dañ koy créer dossier boo xam ne playlist boo xam ne dañ naan fii mooy pour WhatsApp léegi lépp lu ñu jàngal ci WhatsApp boo duggee foofu dañ ko fa gis bu dee TikTok la dañ koy créer ubbil ko mooy
lépp lu ñu jàngal ci TikTok boo duggee fa dañ ko gis bu dee YouTube la moom ubbil ko lépp lu ñu jàngal ci YouTube da nga ko gis bu dee tamit nu mu tuddati Facebook la dañ ko ubbil page boo xam ne moom it lépp loo bëgg ci Facebook dañ ko fa gis bu ko defee du ñàkk yeneen xeetu maanaam yeneen xeetu question yoo xam ne mën naa am ci téléphone te du bokk ak li nga xam ne moom lañ jël décision pour jàngale waaye du ñàkk yeneen question wala yeneen fonctionnalité wala yeneen njëriñ yoo xam ne gis nañ ko pour nit ñi ñu ñëw pour laajante ci biir bu ko defee ñu mën ci ànd ak yéen yooyu tamit moo xam application montage la wala application bu ñuy télécharger wala yaa xam mi nga bëgg daal bu ko defee maa ngi leen fàttali ne am nañ groupe WhatsApp boo xam ne mu ngi tudd Actu Mobile live mu ngi ci suufu description bi boo cliquer rek di nga dugg ci groupe bi direct bu dee abonné koo ci chaîne bi tamit ñu ngi lay ñaan nga abonné bés cloche bi mooy tax bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a suivre gars yi dooleel leen ñu parce que seen bëgg-bëgg rek lañ jàpp ne ci la ñuy dox kon nag mbir maa ngi noonu seen loxo incha allah rabbi di leen partager vidéo yi di def sam baaraam bu leen ko fàtte ren tam vidéo yi ren sam incha allah rabbi gars yi incha allah vidéo yi ñu leen expliqué nii application yi ñu leen expliqué nii yëpp benn bu nekk dañ ci ñëw ak bu boppam benn bu nekk tamit dañ ci ñëw bala nga koy am boo ko mën a amee noo koy amee boo ko amee noo ko war a utiliser waaw incha allah rabbi yooyu daal fas yéene nañ ci ànd ci yéen ak yeneen question yi nga xam ne dina fi dawaatal ñu fas yéene ànd ci yéen incha allah rabbi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi lay ñaan bu dee abonné ko dawal gaaw nga abonné ci li nga xam ne moo nekk Actu Mobile ngay suivre suñu vidéo def seen commentaire partage lien yi